bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen ndokkeel ci weeru safar wu tedd wi nga xam ne ak bisam bu màgg ba nga xam ne moom la ñuy sentu muy bisu fukkeel baak juróom-ñett di bis bi sëriñ bi génne woon ca këram ga ca Mbàkke Baari ngir dem ca tukkeem bu sell bu barkeel ba tam digle ñu di ko màggal ginnaaw bu mu amee diiru jamono. kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ci xew-xew bu mel noonu di ñaan suñu borom yeggale ñu ci ak jàmm te defal ñu tawfiq ba liñ ci digle lépp ñu def ca kem kattan te lépp sell ngir jëm yàlla te nangul ñu ko te defal ñu ci ngërëmu sëriñ bi. waxtaan wi ñu ngi koy tënk rek ci benn tomb muy tomb cosaanul màggal Tuubaa. màggal li muy tekki mooy réyal dara ak fonk ko ak wormaal ko yëkkati ko nga def ko nag ci ay wax mbaa nga def ko ci ay jëf, loolu moo tudd màggal. baat bi rek loolu lay firi mooy réyal dara ak wormaal ko ak fonk ko ak yëkkati ko ak darajaal ko. firndeel nag loolu ci ay jëf mbaa ay wax, loolu moo tudd màggal. wante màggal it bu ko waxee li muy tekki nag ci li ñu jublu mooy feet, mooy bisu feet daal. bisu feet mooy bisu sant yàlla ak bisu feeñal mbégte ci xéewal goo xam ne sunu boroom defal na ko jaam ñi, ñuy bég ñuy feeñal mbégte ci xéewal googu di ko firndeel ci ay xew-xew ak i defin. loolu kon loolu moo tudd màggal. moom nag bu ko fee nag aw tur la kon ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon ne nañ ko ci santale yàlla saa yu dikkatee ci at mu ne, muy bisu fukk ak juróom-ñett ci weeru diggu gàmmu. cant googu, bisu cant googu ak bisu mbégte boobu ak bisu feet boobu moom lañ tuddee màggal. xam nga feet bi ne am na ñu tudd, bu ñu wooree ba wori feet googu ñu ngi ko tuddee korite. bu ñu àggee ci fukkeelu fan ci weeru tabaski, xew-xew boobu ñu ci amal feet googu ñu ngi ko tuddee feetu tabaski. fukkeelu fan ci weeru tamxarit ñu ngi koy wooyee tamxarit. bu ñuy fàttaliku bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a àdduna di ko màggal ñu ngi koy tuddee gàmmu. bis bii nag nga xam ne su fekkee juróom-ñett feet googu moom la sëriñ bi wax ne nañ ko tuddee màggal. màggal la kon loolu mooy bis cant, mooy turu bis bi, turu feet gi mooy màggal. kon muy turu feet gi maanaam bisu cant bi ba noppi yóbbaale tegtalaale jëf yi nga xam ne moom lañ ci war a def. sëriñ bi dafa amoon ay mébét yu kawe ak jubluwaay yu rëy ci boroomam, ci digganteem ak boroomam, amoon ko it ci digganteem ak jaami boroom bi ak ci diine ji ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag laajoon mu tegoo ay nattu ak i jafe-jafe yoo xam ne mooy tax yàlla mooy la koy jotale ci mébét yooyee. te loolu bokkoon na ci nag suñ borom boole kook ay noonam ñàkk ci moom yërmande te bari pexe te wowi xol ñu génnee ko teg ko luy xeeti fitna, jéemal ko luy xeeti pexe ngir jële fi bakkanam ak gàllankoor ab liggéeyam te mu war koo muñ nag muñ gu mat sëkk
dékku ko boole ko la ko ci yàlla yokkal ci ay natt yu boppam ñu ngi koy teg loolu la fa laajoon loolu nag ci bis bi ne la ko yàlla defaree tawfiq nangu ñaanam daal di dogal digganteem ak tubaab yi ñu jëlee ko fi yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti pexe mu nekk ñu def ko ci moom ngir jëlee fi bakkanam ak gàllankoor ab liggéeyam ak dox digganteem ak la ko tax a jóg waaye yàlla aar ko musal ko ba dara jotu ko ñu aaral ko bakkanam ak jëmmam aaral ko pas-pasam aar ko ci lépp loo xam ne pexe la mu ñaaw mu koy gàllankoor ba mu def liggéey ba mu waroon def ba mu àgg mu dellusiwaat ci Sénégal ba mu fekkee ay at nag ci atam bi nekkee ba mu dikkee njaaram nag ba am fay at ci la joxe ndigal nag ginnaaw bi nga xamee ne mbir yi nag la bëggoon lépp am na ko te mu ngi ko amee ci sababu tukki boobu mu xam ne kon tukki bi kat ab natt la woon fitna la woon coono la woon waaye nag natt boobu ak fitna ak coono boobu ndekete xéewal la jëmmi natt bi ci bopp xéewal la ndax mooy li tax mooy sabab si tax li mu bëggoon lépp ci diggante bi boroomam mu am ko li taalibe bi bëggoon ci moom lépp ci seen diggante seen boroom ñu am ko loolu kon jëmmi bi natt bi ci boppam kon xéewal la loolu la gis moo tax mu jàpp ne kon natt boobu kat ginnaaw xéewal la boo xam moo ko juralaat yeneen i xéewal kon war na cee sant yàlla gi it nag da ko war a biral fësal ko def ko sant ko ñu ñam ngir firndeel mi ngi sant boroomam ci xéewal gi mu ko defal moo tax mu woote bis ci njaareem waa magi taalibe yi bokk na ku ci gën a siiw ci ñu ko digal sëriñ Balla Fally Dieng ne kon njëtt li taalibe yi ne leen bisu fukk ak juróom-ñett ci weeru safar saa yu dikkatee képp koo xam ne mbégum sëriñ bi sa mbég la na nga ko ci sant yàlla na nga ko ci sant la yàlla def ay bernde pour deret def togg ay bernde jox ko jullit yi ngir santale ko ci yàlla ci dogal googu mu dogal tukkeem ba mu tukki woon ba mu ci amee lépp mu am ko ci kon loolu mooy cosaanul màggal gi kon mooy ndigal la lu sëriñ bi digal taalibe yëpp muy bés bu ñuy sante yàlla bu ñu koy santale yàlla ci anamuk def ay bernde ak mboolem xeeti jëf yu baax yu ñu mën a def te yàlla rek tax am sell ñu sant ci yàlla ci loolu nga xam ne xew googu nga xam ne moom seen yàlla defal ci bis boobu kon loolu mooy cosaanul màggal gi kon ci cosaan nañ ko daa defee mooy bi bis bi ñëwee taalibe yëpp ñi ko man dañuy def ay bernde dañuy rey ay gàtt ñi ko man rey ay nag wala ay xar ñu def ay bernde di ko jox nit ñi ngir sante ko yàlla ci bis boobu waaye nag nekkutoon luñ laa dajee ci bis ci barab di ko fa def waaye rek saa bis bi ñëwee rek fu mu fekk nit ci këram day def loola rek te yéen ci sant yàlla loolu kon mooy cosaanul màggal gi waaw kay ci gàttal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu